dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi bu fekkee gan nga si seen bi bul fàtte abonné like vidéo bi tamit loolu dina am solo bu fekkee ne yàgg nga nuy suivre bul fàtte di aimer vidéo yi jaa ngeen jëf ñu daal di dikk si jàngatu bés bi mooy que ne nag moom mi di président Ousmane Sonko jamono bi mën nañoo wax que ne nag am na ndam ak lu mën di xew rek moom président Sonko jël na ndam li loolu nag dinañ si dikk bu ñu waxee lu ni mel lu tax ñu wax ko dinañ si dikk si jàngat bi ak révélation yi nga xam ne nag daal nañ ko si def comme niñ koy faral di defee rek comme d'habitude bu fekkee gan nga comme niñ ko waxee sànq bul fàtte abonné nga like vidéo yi ñu daal leen di dégtal nag jàngat yu ama moom solo yi nga xam ne nag daal nañ ko si def ndam lu rëy li nga xam ne moom président Ousmane Sonko daal di na koy am daal di nekk nag mën nañ ne héros boo xam ne daal moom président Sonko mënatuñ tudd dara te duñu ko tudd ak lu mën di xew turam dafay fës si langue politique bi. di jaajëfal mboolem groupe sénégalais rawatina patriotes yi seen yitte seen pas-pas seen engagement seen détermination pour nu ñu mën a tegee si émission ci yoon. ba bay dox ci anam bi mucc ayib ba képp ko depuis sénégalais di gis sa bopp ci doxinu réew mi loolu moom alaakulaa lu yitteel patriote yi la bàgg ca loolu ñoo ànd ko seen kilifa seen jiit ci doxinu politique te muy si Ousmane mooy ci doxin bu mucc ayib ba moo nu yeggale fii ñu yegg tey jii maa ngi dégg sax yaa ngi wax naan dana doon candidat bu mën a doon candidat man de loolu yitteelu ma da nga xam ne daal xam naa ko te wér na te wóor na mooy tolluwaayu réew mi fii nii ki ci gën a bénéfice si Ousmane ko njabootam la loolu moom umpatul kenn ñoom ñoo ëpp ahliya pour pouvoir bi tàbbi seen loxo parce que ñi ngi fi gis ñëpp ci am ci candidat yi ku sa xel dem ku sa xel demul xam nañ ne moom bu fekkee kuñ ci jàpp ni réew mën naa tàbbi ci seen loxo duñ ci tudd kenn te tudduñu waa Pastef ba noppi. loolu boobu nag boo ko amee da ngay xam ne yàlla tàccu na la da ngay xam ne tey la la des mooy nag nga vigilant nga dal nga tënku ci sa kàddu kilifa war boog nga bàyyi ko xel jiital ko ndax lépp ci liggéey bi kat ci àndante ci nosow ci la àgg fii kon dama naan li des bëreetul rawatina président Ousmane génne ak jàmm ci kàttanu yàlla dana génn ci dem gën a gaawee dellu si njaboot gi xool ni muy déroulé doxinu politique am insha allahu taala loolu moom yàkkatu te boobu waa waaw moom yaakaar ji lu mu amoon dana gën a dëggu danañ gën a xam ni kat pouvoir bi kat moom pare na pour tàbbi ci loxol waa Pastef ala kulli xaal bu ko defee nag boobu waaye ñu xool nag la ñu bëgg a jooyanti dañu bëgg a wengarti nañu bëgg a doxe système ba yàlla ñuy tëral ñu mën ko doxee bu ko defee réew mi jëm ci kanam pour ala kulli xaal fii moom man dama naan alhamdulilahi rabbil alamin ndax it li may faral di wax rek inna allaha laa yudii'u ajra al muhsinin patriotes yi ak lu bari ci Sénégal yi dañoo def effort yu jéggi dayoo ci at yi ñu weesu ngir réew mi tegu ci yoon da nga am foo xam ne boo fa toogee nag boo fa tollee nag yàlla danaan la kat te ni wër nga si laa waaye si jaan wàcc na la ci des ci man la te mooy yàlla mi nga xam ne moo sàlloo sottal waaw mooy sàlloo sottal mooy kii sottal kon yàlla sottal lu bët yooyu ak yéen ya alaakulaal waaye tawarkal rek ñu xam ni moom waaw xel gën naa dal ndax it wax dëgg yàlla mënoon nañoo toll ci tolluwaay bii gis ni kat mbir mi kat am na ñeneen ñu gën a nekk fóor ñeel ñooña waaye nag ñi xam doxinu politique xam nañ ni wax dëgg yàlla ki mbir mi gën a doon fóor pour pouvoir bi mën a tàbbi ci loxoom Sidna Ousmane la kon nag période yi moom ñu gën a am retenu gën a dal gën a nosawu gën a moytandiku yu bëree bëri alaakulaa ngir ñu mën a accueillir pouvoir boobu noonu mu mën a tàbbi suñu loxo ñu mën ko doxal ci kàttanu yàlla. borom bi tabaaraka wa taala lu def dara ci asaar lépp lu mu def rek am na benn xikma bu ci nëbbutu bu ci làqutu boo xam ne ëlëm nañu ñun nag ci sunu gàttaayu gisiin lañ cey jeex rek mooy li ci dëppug suñu bànneexu bakkan buñ ko ca fekkee commencé di bég di kontaan di am yaakaar te amaana sax loolu mën na bañ a gën. buñ ca fekkee nag loo xam ne dëppwut rek suñu bànneexu bakkan ñu commencé di énervé wu commencé di déstabiliser wu commencé di ñàkk yaakaar te amaana sax loolu moo ñu ëppal solo te loolu dafa feeñ suñu diggante ak ndafa ndax keroog bi mu nee day reporter élection yi
ñi gënoon a mer gënoon a siggi ñu ne élection day am forcément waa Pastef la parce que jàppoon nañ ni loolu bu amee ndafa ak pexeem dana jéem a dox ci doxin yoo xam ne dana jéem a këpp seen yalwaan ñoom ñëpp ñu sigguñu fekkente ne yow la leen di defaral dëgg fa ñuy xamee ne nag seen yoon tracé wu na ba mu leer naññi mi ngi juddoo ci reporté gi ñu reporté élection yi parce que demaguñu élection mais xam nañ ni maanaam ci pour ñi nga xam ne dañu jug pour am accès ci pouvoir amul kenn koo xam ne yoonam gën naa leer waa Pastef seen yoon instant bii nii waa Pastef seen yoon leer na naññi amul benn obstacle boo xam ne mën nga ko gis ci yoon bi pour mu am accès ci pouvoir bi ndax xam naa fañ ko doon tiite di ko yaakaar loolu moom instant bi jéggi nañ ko mucc nañ ci pexe yooyu te mooy pexe ndafa ndax dañu jàppoon ni bàyyeegul pouvoir bi dañu jàppoon ni tey ay man-manam lay def pour xool nu mu àtte Bassirou Diomaye Faye jëm ko tëj dañu jàppoon ni day salfaaji mbir yi mais yooyu ñu doon foog a ko jor takk lu ma la mën ta wax avec dialogue démb bi xam nañ ni obstacle yooyu étape yooyu jéggi nañ ko instant bii nii ndafa amatul benn pexe bu may teg maanaam ngir téye kenn instant bi lu mu dolli ci géew bi lay wax waaye moom jëmut téye kenn te day bàyyi deuxièmement bi mooy dana libéré mboolem détenu politique yi balaa yàgg si Ousmane dana génn moo ko njabootam delluwaat ci activité am rythme politique bi jëlaat beneen tournure ci pour ngeen gën a confirmer wu ni amatul maanaam benn obstacle bu dox seen diggante dem am accès ci pouvoir bi li képp koy jàngatul waayu politique bi di umpalutu la loolu tax dafa lam dese woon lenn képp la dese woon mooy mën a fexe ba protéger njabootam fexe daal ba ko am accès ci pouvoir bi ëllëg doo ko sonal doo sonal njabootam ndax amaana sax am na nu muy demee moom mën na mucc mais bu muccut te njabootam muccul tey dafay mel ni mu muccut léegi nag moom la fait que xam ne ni lenn lim dese mooy sigguñu nag fexe ba protéger njabootam jaare ko ci loi d'amnistie bi moo waral fii nii boo gisee démb ku doon teewlu dëgg jataay baak dem doon déroulé lam doon wax lépp xam nga ni ñoru ko la ko ca ñor mooy amnistie bii nga xam ne nii alaakulal bis bu ko defut nag am na ci ay gàngooram ñoo xam ne nii daa nañ defee ci turam daa nañ defee ci ron kilifteefam yoo xam ne bu ndafee mën a mucc te ñoom mën nañu bañ a mucc léegi nag faaw mu protéger leen alaakulal jéem a gas lépp wàqisul ci benn kan bu ko defee nag ku mën a jël réew mi nag moom mu xam ni kooku jël na réew mi mu doxal loolu tax te lii nii nag bu rapport bi amul woon ñun duñu leere nii loolu tax ñun patriotes yi suñu xel dafa war a dal bu baax ñu gën a nosewu te gën a vigilant te xam ni wax dëgg yàlla instant bi wëratuñoo am lu ñuy tiit yow mii tiit lan ngay tiit ci sa yoon instant bi loo mën a teg sa kanam ni obstacle bii kat man na maa tee am accès ci pouvoir bi amut yàlla seeral na ko parce que fii nii boo xoolee sa nawlay politique yi fi nekk ndool mooy opposition bi yow kan nga jàpp ni yow tey jii bu noonu xëccoo askan bi danañ ko joxe yow xaaj la nekku fi kon nag alhamdulilahi rabbil alamin te lii bu amul woon rapport bi bu amul woon du ñu leere comme nii mu ñu leere nii. maa ngi moom li mu décidé mooy gedd parce que dëkk bi da day xat ci moom voilà en même temps da day jalgati xam nga ki day jalgati ñëpp ne da nga day jalgati su dee da nga day amee rëy da nga day féttelu fi mu doon da day féttelu waaye nag dama day gisee loolu yi ñu dee ooye dialogue amee na ay nit yu dee doy di yu fa dee nekk dem di ko dee jay man nañ dee dem ba dee changé décision maa ngi moom décision bi mu dee jël mooy mu dee quitté parce que ñëpp ne ko dana dee baadoo la waaye ña dee nekkoon sa loolee ñu dee ooye dialogue man nañ ko dee duuraat ci beneen musiba parce que nag waxoon naa ko lum dee gën a yàgg di dee gën a dugg ci ay problème na dee gaaw génn rek parce que nekkam ci bopp réew mi problème la dee indi ay pexeem ak i lijjanteem ak i ay tëwëreem ak yooyu yëpp day indi problème voilà ëtt bi yëpp bàyyi nañ ko Sénégal yi bàyyi nañ ko ëtt bi bàyyi nañ ko te loolu lépp su duggul woon ci lii mu dee dugg nga dee xam ne waa troisième candidature si dee dugal du si dee dugg voilà